waa kay sëñ Cheikh yaa ngi lay aay bi subhanahu wa taala di wax ne wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu hum fasiqun waliyaasu billahi taala ahadara allah min annifaq min alkufr wa shirk yàlla ci yàlla musal mu wax ne yéen saa sam suñu borom dafa wax ne wala tusalli ala ahadin minhum bul jullee kenn ci ñoom naafiq yooyu ku ci deeti bu ko jullee wala taqum ala qabri bul taxaw sax ci bàmmeelam dinaan da nga koy suul ak da nga koy ñaanal ak da nga koy defal yëf ndax innahum kafaru billahi wa rasuli dañoo weddi yàlla weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa maatu wa hum fasiqun bi ñuy faatu ñu jeng lan ñu mooy dëgg lan kon bu leen jullee bu leen taxaw may wax ne nag laataa may si foofu ma xam ne an nifaaqu nifaaqaan nifaaq dafa am ñaar dafa am lu ñuy wax an nifaaqul xaqadi ak an nifaaqul amali an nifaaqul xaqadi borom yéefar la te mooy man yudhirul islam aw yudmirul kufra kenn dafay feeñal jëfi jullit di julli ni jullit ñi di woor ni jullit ñi di solo di julli di waxe ni jullit ñi waaye nag ci biiram gëmul dara yàlla gëmul dara yonent bi gëmul alquran kooku mooy an nifaaqul xaqadi ñooñu ay yéefar lan ñoo gën a bon sax yéefar ndax liñ mën a yàq ci ne yéefar mënu ko yàq ndax mën nañoo nax nit loolu alquran ne innal munafiqina fi darakil asfali min an naar am nag nifaaq gu ne an nifaaqul amali mooy nifaaq goo xam ne nekkul ci xol ba jëfi naa fekk la ci kaw waaye nag borom moom ci xol wax dëgg yàlla dëggal na yàlla dëggal yonent bi gëm na leen waaye léeg-léeg am yu ko gaar loolu mooy alxuraan wax ne minal mu'minina déggoo jàppal baat boobu minal mu'minina am na ci jullit ñi ñaari catégorie la rijaalun sadaqu maa aahadullah alayhi fa minhum man qadaa nahbahu minhum man yantazir tabdila wax ba ne la liyajziya llaahu saadiqiin wax ba ne la yu'adhibu munaafiqiina inshaa aw yatuuba alayhim am na ci jullit ñoo xam ne rijaalun sadaqu maa aahadullah alayhi lañ ko lënt ak yàlla day dëggu nañ ca ñooñ nag ñaar la fu mu man xadaa nax bi am na ci ñu faatu wa minhum man yantazir am ci ñu faatoogul waaye maa baddalu tabdiila sensé wuñ dara ca lañ jàppoon ci yàlla ñoo ñooy kuréel bu njëkk ci jullit ñoo ñaxe seen islam leer na naññi ci biir ak ci biti ña ca faatu nañ ñi fi desit ña nga ci lañ gëmoon ba tey waaye nag am na ca ñoo xam ne nag demul noonu moom ña ca dëggu liyajziya llaahu saadiqiina bi sidqihim ña ca du nga xam ne nag lañ seedeeg yàlla ci jëfi xol bi moom dëggu na waaye ci kaw gi la daan def jëfi ku nangulul yàlla léeg-léeg ci yenn ndëngite yenn sàggante yi ñooy munaafiqun an nifaaqan amaliyan ñooñ la ne wa yu'adhibu munaafiqiin waaye la ko tekkee mooy li mu ci inshaa aw yatuuba alayhim ne xëy na mu jéggal leen bu ko soobee wax bi xëy na mu jéggal leen moo war a ne bokkun ci an nifaaqul xaqadiyya ya ñooy moom yàlla dogg na ci sawar lañ jëm ñii ma ko fii ci aay bii nag mooy an nifaaqul xaqadi ñi nga xam ne dañuy wane ne jullit lañ te fekk gëmul dara ci mbiri jullit bokkut ak xam ne ay jullit lañ ci seen biir gëm nañ ko dañuy wéet di seedal yàlla li mu doon di tuubal yàlla waaye nag seen jëf bi ci kaw léeg-léeg nga condamné ndax léegi jëf loo dëppoo ak diine loolu la ne moom buñ ko faatoo xëy na yàlla jéggal leen ñooñu kenn teru yonent mu jullee leen alayhi salaatu wasalaam kon ñañ ko tere mooy ña nga xam ne ay yéefar la moo tax mu ne innahum kafaru billah wa rasulihi gëmuñ yàlla gëmuñ lay yonent bi aay bi nag li ko tax a wàcc am na aay bu ko njëkk a wàcc te mooy istaghfir lahum aw laa tastaghfir lahum in tastaghfir lahum sab'iina marra falan yaghfira llaahu lahum yàlla doon wax ak yonent bi ne ko gis nga naafeq yii nga xam ne xamal naa ne ba nga xam leen buñ faatoo nga leen di jéem a jullee ko def yëf sañ nga ko de jéggulu leen yàlla bu leen jéggulu yaa xam loolu sa mbir la waaye na la wóor ne boo leen jéggulu loon yàlla lu ma juróom-ñaar fukki yoon it lu tax yàlla jéggal leen lu tax zaalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi ndax mooy dañoo weddi yàlla weddi yonent bi te nag wallahu laa yahdi al qawma al fasiqin yàlla du may sens yi nit ku dëngi ba faatu ci ndëngte la comme sensam jeex na amul leen lu ko war a mën a jariñe ku dëng mooy yoonu yàlla wi yàlla taamu ba faatu ca loola amatul benn sens loo ko mën a jëfal ginnaaw bi du ko jariñ dara lii la yonent bi sens mu jàppoon daa ko jëfee te mooy yàlla téréwu ko ne bu leen jullee mbaa jullee leen waaye nekko na daal sëg jullee leen amul njariñ ca ñoom man ngoo def nag ta'lifan lil qulub comme tey benn yéefar faatu yow sa bopp xam nga ne mën nga koo jullee ndax daraan feeñal ne ab jullit la waaye xam nga ne jullee gi du ko jariñ dara ndax lam daa feeñal du dëgg ci moom waaye nga def ko nag ngir serale ko dàmpe ko woyofale ko ci ay njabootam ak yu mel noonu loolu la yonent bi doon siwee ci li taxoon aaya bu mujj bi may bëgg bi ñuy firi lu ñuy wàcc ndax yee moom bu wàccee gis nga ne dana ko istaghfir lahum tuubalal leen yàlla jéggulul leen aw laa tastaghfir lahum wala bu leen jéggulul in tastaghfir lahum sab'iina marra boo toogoon naan yàlla jéggal leen jéggal ba juróom-ñaar fukki yoon it
falan yaxfira lahum dox yàlla jéggal lu dox yàlla jéggal leen zalika bi annahum kafaru billahi wa rasuli ci nga déggoon nekk ku dëggal yàlla gëm yàlla gëm yonent bi bu la yonent bi jéggalee suñu borom jéggal la waaye ku gëmut yàlla weddi yonent bi boo leen doon tuubalal yàlla naan yàlla jéggal du tax suñu borom jéggal la alxuraan mi ngi noonu alxuraan la léegi nag yàlla def nag kenn ci njiitul naafiq yi nga xam ne moom gëmunoon yàlla gëmunoon yonent bi daal di faat muy ibnu ubay ibnu salul bi mu faatoo doomam daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abdullahi daat koy tàgge ne ko yonent sama baay daf faatu waaye moo mën ci yow ñetti càkkutéef yonent saa sam ne ko lu mu ne ko bi jut de damaa bëggoon nga jox ma sa menn buubu ma sàngee ko bi ci topp damaa bëgg nga ñëw julleel ba ko bi ci topp damaa bëgg nga ñaan yàlla jéggal ko ndax xam naa li mu doon dund yonent bi daal di simmi mbuubam jox ko ne ko bu ngeen sàngee dañ ko te bu ngeen sàngee ba sàng ba noppi ngeen ñëw xamal ma ko bañ ñëwee ba sàng ba noppi ba ñëw ba mu ñëw fa wax ko yonent bi sam ñëw bëgg koo jullee si naa ma taxaw ginnaaw daal téye mbubu yonent bi xëcc ko daa koy déene ko xanaa yàlla téréwul la bu jullee naafiq yi mu ne ko sëñ ko déedéet bal xayyaranii daf maa bàyyee sama suwaa ma tànn ba xam ndax dane ma istaghfir lahum aw laa tastaghfir lahum bu la neexee nga jégalu bu la neexee bu leen jégalu waaye jégalu du am benn njëriñ kon nag ginnaaw damaa tànn loo mën naa ko def ngir wuyu càkkutéefu doomam ji nga xam ne ku baax la bokk ci saxaaba yi dama ko jullee bi mu ko jullee ba dellu rek këram aay bii soog a wàcc nag ne ko wala tusalli ala ahadin minhum abada mooy na mujj tey bul julleeti kenn ci ñoom ku faatu wala taqum ala qabri bul taxawat sax ci bàmmeelam naan yaa ngi koy jéem a suul ak yaa ngi koy ñaanal yàlla lu tax mooy innahum kafaru billahi wa rasuli wa maatu wa hum fasiqun dañoo weddi yàlla weddi yonent bi mën a faatuwaal ci kàccoor kon nag aay bi am na ci fuqaha yi ñoo xam ne ci lañ dégg ne ab jullit dëgganu mu taxaw ci bàmmeelu ab yéefar ma ne ah kay wala taqum ala qabri yi gii ne ko xam ne maay firee taxaw gi mooy doon ca dara comme nga ne xaama zaydun bi amri xamrin mooy taxawee na mbiram daal waaye jublu comme rek julli bu faatu yéefar bu faatu ab catholique nga xamanteeg doomam wala nga xamanteeg baayam wala nag ànd ca ñu koy gunge néew ba loolu dara néew ci gis nañ saxaaba yi ñoo xam ne gunge leen seen bokkum saxaaba yaayam di faatu ci diine yahud xamutoo diine chrétien waaye wala tax ma daa xam mooy bu ci jëm dara bul nekk ne yaa koy dugal ci bàmmeel mbaa nga fay jéggulul wala ngay def bàmmeel wala ngay suuf wala ngay maasale waaye am maa taxaw nii kese loolu moom bokku ci intérêt noonu la ko xam maay dégg wala tax daa anam bi sawar jërëjëf li ma fàttee ñambaas nag ci laaj boo nga laaj ci wala sala ahadin minhum abadan jooju ma doon wax mooy noonu waaye boobu mu andi doom yi Abdullah ibn Ubay doomam ji na Abdullahi moo dikk tàggee yonent bi baayam ne ko daa faatu ba noppi ne ko damaa bëgg nga jox ma sa buub ma sàngee ko ba noppi nga jullee ko te ñaanal ko loola ma wax noonu ma ko waxee benn riwaaya la ci riwaaya di netti saw bu nusul bi am na ñeneen ñu wax leneen ñu wax ne naafiq bi ci boppam mi faatu moom moo dénkaane woon ne na ko yonent bi sàngi boobu te na ko jullee na ko jéggulul waaye boobu nag dana xaw a kiimaane ndax ginnaaw dëggul ko yonent bi gëmu koon ci dara moom boo bëggee jàpp ne moo santaane woon na ko kii koy bëgg mu jullee rek dëggal nga ko gëm nga ko moo tax daal bi ma riwaay bi ma netti moo tax ma nettali ko ndax jëmmi ibnu Ubay ci boppam moom danaa am sikki sàkk lool ci ñu ne moom moo ne na ko yonent bi sàng na ko yonent bi jullee na ko yonent bi jéggulul ndax kooku ni mu wedde woon yàlla wedde ko yonent bi weddee ko suñu borom yaakaaru ma ne yaakaar ne dana fekk dundu barsàq jumi yaakaar xeet lu yonent ba day mel noonu déedéet kon li gën a jëm mooy loolu ma wax ci ne doom jee waaye nag ginnaaw dafa sar xilaaf yo te mu xaw a kiimaane faaw la nga leeral beneen ba toppi mooy noonu ma ne Seydina Omar moo jàpp ci mbubu yonent bi xamal ko am na ñooy Jibril alayhi salaam la waaye ala kulli mi ngi noonu daal noonu la dikkee bu dee laaj bi nga laaj nag nga wax ne ki nga xam ne dafa ne ci réew ma réewi tugal di jàng xuma jàngale noo ko waxeeti waaye heure bi muy wàcc dana war a mën a jul tisbaar waaye heure bi muy gonti dugg takkusaan du jotagun moo déggee ni wax loolu nga bëgg a wax maanaam heure bi wàcc moom dana war a mën a wàcc ba jul tisbaar ci heure am waaye day gontaat avant takkusaan te bu duggee balaa génn takkusaan day war a wees muy laaj ndax war naa mën a jiital takkusaan déedéet li ñu lislaam xamal mooy julli ca waxtu wa jàllee nga fay ko waaye julli avant waxtu yi moom bariwul fu mu ko numtatee bu dee ci anam gu mel ni gi mu ko laaj di mu noonu li ma la faral di wax rek suñu mbokk yi di ne ci réew ya na diine ji di yitte te ñor man taraka shay'an lillah hawadallahu lahu ta'ala xayran minhu ak ma xaar sa képp ku bàyyi mbir ngir jëm yàlla wuutala la lu gën loola ci yow kon loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax bu diine daray àdduna bu mu jaral nit ki muy faat waxtu wala mu di ko sàggane daray àdduna jëlu ko ci moom daray àdduna jëlu ko ci moom waaw daray àdduna jëlu ko ci moom bu dee ba ngànt war a ko munta ñàkk nag na faat waxtu wi te fay ko moo gën bu ko julli te waxtum ñëwagul julli waxtu te waxtum duggagul moom ëpp naa def dañ koy tere waaye nag man nga koo bu faatee ngir ngànt man nga koo fay loolu moo xamee sa ko
waaye julli ko te waxtoom diggoogu ngir ne damay jàngale ji mbaa damay jàngi kese loolu ëpp naa xalaat sax ci jullit nag li ñu wax jamu suur yi nag mayee nañ ko waaye loolu ci ku moom boppam comme ko nga xam ne dana am temps benn temps pour julli ñaari julli yi waaye xëy na dañ ko du may mu julli ñaari julli maam tisbaar jëm mu dem julli ji takkusaan ñu mën a julli dañ ko du may waaye dana ko may benn 10 minutes kooku la gënte mooy mu def jamu suur yi mooy bàyyi ba tisbaar cate lool mu julli ko ci heure boo xam ne bu ci sëlmal de ba takkusaan jot mu daal di ko julli soo ko dem loolu may na loolu jamu suur yi bàyyi rek nga ne ñaari julli ñooy sisoroo waaye julli gu ne ci waxtoom la ci misaal tey bu ne heure bi nga xam ne daal ci la takk neer ba di tolloog la taxaw 4h20 la ci misaal 4h20 yow nga daal di bàyyi ba 4h15 nga jël sa 10 minutes yi nga am dikk jàpp julli ngay booy kàbbat di julli tisbaar booy sëlmal rek daanaka 1 minute nga ci teg rek ñu war a doon teg sax nga daal julli tisbaar soo ko jóg dem mais ñaari julli ñoom nga jullee noo waaye bu ci ne ci waxtu loolu maye nañ ko waaye am maa nag julli tisbaar ay midi ngir ne heure boobu lay jot foofa 1h 2h nga daal di bëgg a julli takkusaan te heure am jotagul déedéet dañ koy tere wala taala alam bi